ملاذ الناس في دين ودنيا بذول دون من بالنوالي شجاع في اختياد واغتنام إلى الإسلام مع ترك المحال جواد. ICFA Institute, Al Madina Travel, Salum Jidda, Sen Info International ak tarixa Tijaaniya in America si njiital suñu imam Mouhammad Muntaqa Sakho ñoo leen di may émission bu mag bii di seen bismillahi arrahmani arrahim اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح الخاتم الناصر الهادي وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ورضي الله تبارك وتعالى عن صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. mbokk yu tedd yi ñooy leen di nuyooti te di leen ziyaare waat di ñaan suñu borom mu boole ñu defaral suñu biir ak suñu biti ci daraja yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam. gannaaw bu ñu duggeek yéen ci introduction of marriage ñu bëgg ànd ak yéen tey ci xikmatu mashruiyati ziwaaj. ana lana tax sëy waaw mu mel na buñ doon xool njëriñ yi nekk ci sëy duñ ko xaw a mën a wàññi waaye dañuy doyloo rekk ñeent ak ñeent. xam nga sama borom tabaraka wa taala bi muy tudd sëy ci suuratu Ruum dafa tudd ñaari yëf yu nga xam ne dara gënul leen yéeme ci mbindeefam yi ca diggante ba mu dugal fa kéemtaanu sëy. bind gi mu bind nit ci suuf ba mu jël ko muy yàpp ak deret ak yuq ak ruux guy doxi soxlaam na mu yéeme ëpp na. yàlla bëgg ñu prêter attention ci yéeme gi loolu yéeme. wa min ayaatihi an xalaqakum min turabin thumma ida antum basharun tantashirun. laaye jooju di laaye fukk ak juróom-ñeent mu dem ca laaye fukk ak laaye ñaar fukk ak benn mu ci wane bind gi mu bind asamaan ak suuf te ñoo gën a yéemeeti. la xalqu samawati wal ardi akbaru min xalqi nnas. ak ni ñu war a gisee xikmatu yàlla ak azamatoom ak kéemtaanan ci wuute làmmeñ yi ak couleur yi te fekk ñoo bokk fuñ jógee. ca diggante ñaari laay yooyu la dugal laaya sëy muy laaya ñaar fukk
wa min ayatihi an xalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma. loolu wane na réyaayu sëy. nee na dara gënul yéeme génnee gi ma génnee lenn ci yéen ci lenn ci yéen def leen ngeen di opposite genders yooyu di attract one another, maanaam ku nekk ci ñoom di attirer sexe opposé attraction bu nga xam ne cofel ak yërmande ja ko lal ña ko xellu rekk lay jëriñ. nee na dara gënul yéemeeti loolu te loolu ma nga dëggoo ca la moo jur mooy sëy boobu mu wane ne du caaxaan, ndax ñi ma gën a fonk ñépp dañ ci jaar muy seen sunna. wala qad arsalna rusulan min qablika wala qad arsalna rusulan min qablika wala qad arsalna rusulan min qablika wa ja'alna lahum azwajan wa dhurriya. kon nag du font mu mel ni ñeenti yëfa ngi yu nga xam ne ak ñeent yu nga xam ne bu ca nekk mënta am te du amee ci sëy, mënta am bu sëy amul. mooy sama borom dafa ne inni jaa'ilun fil ardi xalifa. inni jaa'ilun fil ardi xalifa lana koy dëggal mooy ñu sëy jurante. ndax sama borom tabaraka wa taala dafa ne maa def nit muy sama xalifa ci kaw suuf. kon fokk nit taxawal famille. bu famille taxawee société taxaw, ku nekk def la mu war a def ci njaboot. bu ko defee penc baax, xilaafatu gi yàlla jox doomu aadama mu mën ko taxawal. inni jaa'ilun fil ardi xalifa. bu ko defee karamatu bani aadama feeñ. wala qad karramna bani aadam. su doomu aadama taxawut du ñu mën a dundal suuf te ñoo ko war a dundal. te bu ñu taxawee wuñu ci yoonu sëy, kenn dootul xam kanay kan ak fan la kan bokk. bu ko defee njaxas am, penc du mën a baax, du mën a taxaw. kon nag qiyaamul usra li taxqiqil xilaafa mënta am lu dul an tariqi ziwaaj. ñaareel ba mooy doomu aadama dafa am nu ko yàlla bindee. moo di dafa am désir animal bu nekk ci moom, te yàlla def ko muy nit, jox ko xel. bëggul mu def ni animal yi, bëggul mu jëfandikoo ni bàyyi may di jëfandikoo. ku ñu jot rek ànd ak moom. ruux gamul wal ci moom, ruux gu sell googu, loxom bu tedd boobu mu bindee ko, xel mu sell moom mu jox ko, bëgg na mu jëfandikoo neneen. mu daganal ko, mu takk ngir xarisa boobu nekk ci moom. nga xam ne xarisa fitari la, xarisa fitariya, mu jëfandikoo ko ala al wajhi al mashruu, ci façon bu nga xam ne sama borom nangu na ko. ñetteel bi mooy doomu aadama dafa bëgg des, te pour raxba boobu xemmem gi mu xemmem a des dëggu, fokk pexe am, ndax moom warul dund ba faw, mais bëgg na des fi nag.
yàlla jaarale desu doomu aadama ci amuk doomam te doom ci diggante góor ak jigéen lay juddoo mu bëgg doom jëy juddoo ci diggante góor ak jigéen di dëggal desu doomu aadam jaaree ci sëy boo ko defut kenn du xam kanay kan ak kanay baayu kan lam bëgg ca raxbatu baqa am du mën dëggu waaw bi ci des mooy al ulfatu wal mawadda doomu aadama mënul nekk moom kenn dafa soxla ku muy wan cofeelam te la mu ca soxla ci giiru dundam la ko soxla bu ko wanee soxnaam wan ko mbokkam soxla na wan ko lu jógee ci moom muy doomam ak i sëtëm boo defee yooyu it du mën a amee lu dul ci tariqu ziwaaj mu mel ni doom yooyu sax mooy résultat wu mbëggeel gi am ci diggante jëkkër ak jabar ndax wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma waaw ñeent yi mën nañ ko résumer ci waxu góor gu tedd ga alfaqihu almaliki Abdullah ibn Muhammad alxarashi yi ñi ne alxarashi nee na ñeenti njëriñ a ngi ci sëy ne bu njëkk ba mooy lii woote bànneex ci doomu aadama ba mën ko njaalowloo te yàlla tere ko njaaloo wala taqrabu zina innahu kaana fahishatan wa saa sabila nee na pour mu jañ ko soxla na lu remplacer njaaloo yàlla indil ko sëy nee na ñaareelu njëriñ bi mooy at-tanbihu bil-ladhati al-faniyati at-tanbihu bil-ladhati al-faniya ala tahsili asbab al-ladhati ad-daa'ima waaw ne bànneex bu gàtt bi nga xam ne moom ngay am ci sa soxna wala ci sa jëkkër mu mel ni aljanna te saxut mu yeela ne la ndeke am na nooy góorgóorloo li nga yëg te xamuloo noo ko mën a expliquer nga am ko ci anamuk éternité maanaa bànneexu sëy daf la war a fàttali bànneexu xurul iin ak bànneexu nekk gi nga nekk ak sa borom kër aljanna nga xam ne bànneex bu dul daggati la wa fawqa dhalik daf la war a fàttali al ladha bin nazar ila wajhillahi al karim bànneexu xool yàlla tabaraka wa taala ca aljanna dara melul ni moom bànneexu sëy bi nag daf la war a yee yóbbu la ca bànneex boobu ngir nga mën a góorgóorlu c'est-à-dire doomu aadama bu yàlla defee ci moom ngëm muy jullit lépp lum gis ci àdduna rek daf ko war a fàttali ëllëg àllaaxira bu gisee lëndëm mu fàttali ko lëndëmu bàmmeel su gisee mbugal fii lumu safara mu fàttali ko safara àllaaxira su gisee bànneex bu muy am fii ak xéwal mu fàttali ko xéwalu aljanna bu ko defee bi koy fàttali musiba tax mu wëttu bi koy fàttali xéwal tax mu gën a góorgóorlu nee na ñetteelu njëriñ bi mooy al musaaraatu ila tanfidi iradati llahi bi baqaai al xalq ala al wajhi al akmali ila yawmi al qiyamati mu dugg ca la ñu expliqué woon ci ñeent yu njëkk ya maanaa yàlla bëgg gi mu bëgg mbindeef yi des ba bés bi muy taxawal pencam kii sëy nee na yàlla nangu naa nekk élément booy utiliser pour loolu am ñaareel bi it bëgg gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg ak xemmem gi mu xemmem di tiitaru bu yowmal qiyaamate ci kanam mi nawleem te ña muy tiitaroo mooy xeetam wu bëri wi te li koy bëril mooy sëy nga bokk ci ñiy jox yonentu
tiitar boobu nga bokk ci ñiy dëggal xemmemteefu yonentu sallallahu alayhi wa sallam te xam nga ne ku dëggal xemmemteefam yàlla dëggal sa bos de waaw yonentu ne tazawwajul wadud al walud inni mukathirun bikumul anbiyaa yawma alqiyamati waaw bu ngeen dee sëy na ngeen sëy ak koo xam ne tabaarakallah ku mën a nob la xam nga sëy ak dégg naa wala fi di wax xaw ma naka lañ koy waxee bëgg neexul bëggante moo neex waaw nee na ngeen sëy ak ku nga xam ne dégg na Alaaji Abdoulaye Cissé bu jaamal soo daan takk jabar boo ko yëgalee mu ne mbaa bëgg nga ëpp na mu ne ndax loo xam ne mën naa am dafay wàññeeku njëlbeen nga war na ëpp waaw kon nag booy wutal ku la bëgg nga bëgg ko te nee na it na nekk koo xam ne ku mën a jur la lu tax mu ne ndax damay bari wanteeg yéen ci yéen laay bari wantelee ak sama nawle yonent yi yawmal qiyaamati ñeenteelu njëriñ bi góor gi alxarashi nee na mooy boo fi jógee sa tuddu des fi boo fi jógee sa doom ji nga defer des fi di la ñaanal mu dugg ci xadis ja yonentu waxoon ida mata al insanu inqataa amaluhu illa min thalath sadaqatin jariya aw ilmin yuntafau bihi aw waladin salihin yad'u lahu mu ne bu fi doomu aadama jógee robinet mu yiwam yi dawaa taxaw ba mu des ñett bu njëkk bi mooy sarax soo xam ne fay continuer waaw gasoon na teen foog ñu ngi koy jëriñoo yiw ba di ko fekk foofu tabax na jàkk fekk ñu ngi fay julli yiw ba di ko fekk foofu aw ilmin yuntafa'u bi xam-xam bu mu jàngal nit fekk ñu ngi koy jëriñoo yiw ba di ko fekk foofu aw waladin salihin yad'u lahu doom bu mu fi bàyyi te mu jaarale ko fa mu war a jaar mu di ko ñaanal firiwul ne loolu rek lay jëriñ waaye loolu mooy njëriñ li sax ndax ñeneen ñi mën naam dinañ la ñaanal waaye bu bësu dëj ba weesoo boo moytul fàtte nañ la waaye doom boo bi nga jaarale fa nga ko war a jaarale kooku du la fàtte te doom boobu nag mënul amee lu dul ci sëy moo tax mbokk yi ñàkk sëy wóorut ñu ngi ci encouragé ñi ko defagul ñi ci nekkit ñuy ñaax suñu bopp di leen ñaax luñ mën ci rafetal ñu def ko yàlla nañu yàlla boole taxaw ba aaral ñu suñu sëy aaral ñu suñu njaboot aaral ñu suñu biir ak suñu biti may ñu ngërmandeem yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama hada wassalaamu alaykum wa rahmatullahi tabaraka wa taala wa barakatuhu ba subaak jàmm. Mawlaya Sall. 10e édition Prophète Mohammed Day in America samedi le 20 avril 2024 ci New York ngën ji mbindeef yonent yàlla Mohammed sallallahu alayhi wa sallam ci bésu ñaar fukki fan ci weeru avril la gane si woon àdduna ci calendrier bi ànd ak jant bi bis boobee le Islamic Cultural Foundation of America ci njiital imam Mohamed Sakho ak mbooleem jullit yi di amal at mu jot ñaar fukki fan ci weeru avril ci New York muy bésub gën ji mbindeef yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di bésub jullit yépp ñu ci woo jullit yépp di ci woo autorité étatique yi di ci woo diplomate yi di ci woo mbooleem daayira yi di ci woo association yi ak mbooleem communauté religieuse yi nekk ci États-Unis d'Amérique Prophet Muhammad Day in America ñaar fukki fan ci weeru avril ci New York 740 Delafield Avenue Staten Island New York Prophet Muhammad Day in America ñu ciy woo mbooleem jullit yi habibika khayril khalqi kulli